jeex na fi wala location moo xam appartement wala studio ak social shopping immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar daal di koy poster si sunu page bii di social shopping immobilier bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak social. soo ñëwee léegi danaa la booleeg Ali Seck moom wàcc jël la waaw dinaa la yónnee sa numéro. rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziare te di leen ziare fii nga xam ni moo ci seen télé bu mag bii nga xam ne télé d'avenir la muy SSTV ni ñu ko baaxoo defee waaye tey na ñu ñëw ak beneen mbir moo xam ni day lu soxal yoonu murit waaye soxal jullit ñëpp muy lan muy journée culturelle soxna Awa Bousso booy jullit Serigne Fallou mi nga xam ni mooy Sénégal yàlla dogal nag ñu ànd ceek Serigne Modou Bousso Dieng Mbacke ibnu Serigne Abo xalifa Serigne Fallou Mbacke nga xam ni mooy taxawal bis bii nga xam ni yaakaar naa ni képp ku ne fii ci réew mi yaa ngi koy bàyyi xel ndax année bu jot mu ànd ceeg mboolem taalibe yi ak mboolem mbokk yi ak mboolem am di jàmm yi ak mboolem xarit yi di mbir mu am solo moo xam ni yàlla dogal na mu di ko def te ba mu ko dalee def ba léegi képp koo xam ni nit ku baax nga rek mbir la moo xam ne neex na la ci sa biir xol ba yaa ngi koy bége bu baax a baax a baax kon Serigne Modou ñu ngi lay ziare bu baax te di la bàyyi nga nuyu waa réew mi nuyu bokk taalibe yi nuyu kilifa yi nuyu ñi nga xam ne ñëpp yàlla booy neen ngeen seqi jàmm kon sëñ Modou bisimilah kàddu gaa ngi noonu. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bu ñu sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi sant sëñ Touba day jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom may ko fan gudd lool wànd ko wér ak sunu buntu ci kër sëñ Touba di sëriñ Abul Baraka sëñ Fallu ak mboolem buntu kër yi sëñ Touba yëpp rek ak mboolem yoonu murid yëpp ak mboolem kilifa diine yëpp di sant bu baax sëñ Aliou sëñ Aliou ñu ngi sant bu baax ci ànd bi nu ànd ci bërëb bi ak sëriñ Abdou Ndiaye jëwrin di membre itam ci fondation Soxna Maam Awa Bousso bi di trésorier bi aussi di nuyu sëriñ Ndiasse Diagne mi nga xam ne mi ngi ci suñ côté ndeyjoor toog moom it di jëwrin itam ci comité d'organisation journée bi di nuyu soxna Maam Faty Niang mais toog itam moom it jiite jigéen ñi nekk teewal fi jigéen ñëpp itam di nuyu sëñ Abdou Khader Diagne di nuyu kilifa yi ci yi nuy suivre yëpp itam ci moo xam ci biir réew mi la ak ci bitim réew itam ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara tabarkalla xam naa di yemaleegun foofu kaddu yi ba mu wër ci yenn mbokk yi kon ba noppi rek ñu daal di wéyalewaat incha allah. jërëjëf sëñ Modou Bousso Dieng Mbacke noo ngi am mbégte bokk ak yow jotaay bu tedd bi ndax yéen wax dëgg yàlla da ngeen a doon ñoo xam ni bokk ak yéen jotaay rek daf ni kaweel di nu yokk bu baax a baax kon Mbacke noo ngi lay ñaanal yal na suñu borom gudda soo fan. amiin amiin te lii nu fi fas yéene waxtaane muy journée culturelle bu mag bii yal nañu ci yàlla defal ndam ci barke sa maam Serigne Fallou Mbacke bu baax. amiin amiin noonu la ñuy waxee ni tey ñoo ngi fi ànd ak Serigne Abdou Ndiaye moom nga xam ne moo yor wàllu finance bi waaye nag noonu la ñuy àndee itam ak Serigne Ndiasse Diagne ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax moom moo yor wàllu organisation bi waaye tamit noo ngi ànd ak it soxna Maam Faty Niang nga xam ni moom après dina wax ci turu soxna yi woote su ko defee ndax ku ne xam na ni jigéen ñi moom kenn mënu leen ci mbir yu mel nii danañu mobiliser wu danañu ñëw waaw te itam la ci war ci bis ba yëpp danañ ko def ñoom yàllaa leen jagleel loolu kon xam naa incha allahu rabbi danañ ñëw ci moom bu baax a baax kon bala ñoo kii rek ndax jotaay yu mel nii moom faaw nu ubbee ko xasaayit kon su ko defee sëriñ Abdou Khadir Fall xasida su ko defee mu yëkkatil ñu rek xasida tuuti ñu daal di koy bëggee siyaaree ko suñu sang bu tedd bi di ñaan jotaay bi yàlla def ci tawféex bisimilah sëriñ Abdou Khadir Fall
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجل يا رب عاب مسكني في أرضنا لك وللماء سني وجل يا ربي عاب مسكني في أرضنا لك وللماء سني والتام داري عن الفجور والفسق والباطل في الدور وانفي الوباء والبلايا كلها هنا وتايب سربا وأكلا واجعل ريمنا منا وكن بيسيك في لندامنا واجلب لا الخير من الجهات أزيد وافيا عن الآفات هني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أولى يا الله يا عزيز يا سلام ري يا فائق الخلق من بالخير نفسي وديني سمالي والولد ومسكني لك وديعة الأبد وكذا دنياي ما أخرايا فبما نصرف الرزايا واسرف عذاب النار عن جملة من بها تعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربه في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إحسان ودابا يا زماد تولني ولا تكلني لات وارحم جميع المسلمين أبدا وسلم النصر مدى على محمد وسيلتي لك وليابن القتام عندك والتسر في صلاة لسعابا أنا لي وابلي الإجابة أنت الرحيم الصمد الرحمن المؤمن المؤمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسئل الأداء كل داء اكفي البلاء وجملة الوباء وسئل الأداء كل داء ndeysaan jërëjëf sëriñ Abdou Khadre Fall ku dégg xaside yu neex yooyu nga xam ni sa xel war naa dem ci Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul waaye dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xaside gu am solo yàlla suñu borom guddal soo fan te wéral la yàlla suñu borom barkeel la kon xam naa ni bala ñoo gën a dugg ci mbir mi rek dañuy ñëw ci sëriñ bi ndax yàlla dafa dogal muy fàttaliku soxna su baax suñuy wax soxna Awa Bousso di woy juru Sëñ Fall ndax ñoom kat xoqal bukaaw ala saadaati amwaati waaye na tabki araadi alika samawaati di ñoo xam ni dañoo bokk ñi nga xam ne di leen fàttaliku dafa am solo ndax suufi asamaan dañ leen di jooy juróom-ñaari asamaan dañ leen di jooy ñëpp di leen di jooy nga xam ni kon lii mu def nii defal na ko mboolem ku ne ci réew mi waaw sëñ Modou initiative bu toll nii ak soxna si nga koy defal waaw loolu maanaam ku la inspiré loolu waaw tabarkalla waaw kay ñu ngi sant bu baax sëñ Allé di sant Cheikh Abdou Khadre itam ci jàngu xasida bu neex yooyu mu yëkkati léegi waaye ni nga ko waxee rek dafay am nag loo xam ne dañuy faral wax ne daanaka mën nañoo wax ne tawféex la tawféex suñu borom la ndax doomu aadama moom du càgg nekk yàlla maanaam moom day bëgg a def dara rek yàlla xiir ko ca ndax am na ñu ne ci yeneen yoo xam ne
amaana suñ borom moo leen xiirta loolu nattoo leen loola waaye nag mën nañoo wax ne initiative bi boo ko xoolee da ngay yëg ne tawféex la ndax sëñ Fallou yaakaar naa ne soxna Awa Bousso ñi ko seq ci njabootu sëñ Tuubaa bari na ndax ahlu Bousso bi ñëpp ku ca nekk rek waroon nga ko wooteel bis bi ahlu Mbàkke itam ñëpp ku ci nekk waroon nga ko wooteel bis bi waaye day mel ne suñ boroom jagleel gum nu ko jagleel moo waral mu jaare ci nun loolu it sunu bëgg la ci sëñ Fallou xool bunt yu bari gis ne aw ñooñ ña nga fa ña ngi ko fay liggéeyalee nu dakk ne daa mel ne soxna si kat mel na ne foofa bunt bu yaatu la bu ubbiku la boo xam ne ña fa ne bareegul moo tax nu ne daal nanu liggéeyal sëñ Touba liggéeyal sëñ Fallou jaare ko ci soxna si. waaw man nag loolu ma jaaxal la foofu man lim fi ma ci yéeme mooy maanaam dafa doon loo xam daa mel ni dafa kii yoon nga génne ko publiquement pour ñëpp mën koo gis. ma ngoog loolu moo tax mu jaaxal ma ba ma laaj la ko. ma ngoog tabarkalla noonu ni la demee. ndax boo xoolee sëñ Modou Xabaanum sëñ Fallou waxoon na ma lu mel noonu. même sëñ Abo itam wax na ma ko nee na ma lii nga def nii. nun ñii di say waajur ku ci nekk waroon na la. maanaam nun noo ko waroon a taxawal bu yàgg. waaye day mel ne mbirum sëñ Tuubaa itam ni muy doxee ku nekk ak cëram. dëgg la lii li muy nuru li muy doon li muy mën a woyof ci gisin du lu woyof déedéet maanaam loolu cër la loolu mooy sabab bu taxawal gi biñ ko taxawee it wax dëgg yàlla wéetuñu ci ndax amaana buñ ko yëkkati woon geesu gisuñu kenn duñu ñeme dëgg yoon wi waaye mën nañu wax ne ba nu geesoo gis nañ mbooleem njabootu sëñ Fallou gépp mbooleem ahlu yoonu murid yëpp ne ci sunu gannaaw nga xam ne fu geesu rek gis leen loolu moo nu ñemeloo taalibe yi itam wëlbatiku boo xoolee ñii toog ci bërëb bi tey jii dañuy ñenn ci mbooloo moo xam ne dañoo représenté rek mbooloo mi waaye yaakaar naa bu ne woon mbooleem ñi bokk ci fondation Soxna Bousso bépp na ñëpp ñëw yaakaar naa xajuñu fii waa kay fondation la ndax comme àddina dafay dox jamono di dox li sëñ Bay Jaxate woon ne waxa ne àddina day werangi ko jamono day werangi ko ku toog ci liy werangi ko it loo bañ bañit warangi ko ma waral ñu xool nu mu méngoog jamono ñu defee ko noonu xool nuñ ko wutalee genre structure boo xam ne dana nu dimbali ci nu mën a dox jëm ci jéego yu kawe yi maanaam nga xam ne yemuñu sax ci bis rek ndax nit ñi bis bi ñoom moom la ñuy gis waaye yaakaar naa sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom trésorier la ci maanaam ci kuréel gi fondation bi moom xam na ne bis bi dafa nekk symbole rek boo xamante nii rek ci la ñëpp di gis waaye li ñuy liggéey ci suuf moo ëpp te yaakaar naa ne bu sun borom defee ak ndimbalu sëriñ bi ak barkeb soxna si liggéey bi bëgg nañ koo améliorer ba àddina bépp teg ci seen bët te boobaa dañu gis yeneen réalisation yoo xamante ni dana utee ak fi ñu jàpp ne ñun sax foofu la ñuy gisee ak li ñuy liggéey ci suuf. dëgg la man kay du ma gisee yi passé waaw xam naa ni yéen seen xalaat ak li ngeen bébét da ngeen a tàmbali waaye yéen a ngi jëm ci yu kawe ya parce que boo xoolee tamit kiiwu soxna jaare yi nii la tàmbalee te soxna Awa Bousso dafa noo indil koo xamante ni mooy réew mi moom dëgg la muy sëñ Fallou Mbacké dëgg la kon yaakaar naa ni yow lii initiative bii nga jël lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la mais naka nga ci maam àndeek maam mboolem bokk yi ndax xam nga yenn saa yi nit yëkkati dara waaye ni ma la gisee nii da nga koo yaatal bokk yi maanaam lan moo ci seen taxawaay waa kay mbokk yi nag moom seen taxawaay rafet na lool ndax boo xoolee ku mel ne soxna maam Awa Bousso dafa njaboot gu yaatu ci biir kër sëñ Touba ndax boo gisee ne muy mbokkum réew mi boo déggee ñu ne la sëñ Fallou daana wax naan xaw tuut ma sant si soxna Awa Bousso way juram wu jigéenam maam Ousmane si da ko yoroon ba mu ko yoree amoon na ca ku ñuy wax fat si mooy càmminul alaaji Malick soo xoolee alaaji Malick benn càmmiñ boobu la am moo tax sëñ Fallou bokkee ak ñoom noona nga xam ne xaw tuut mu sant si ji mooy bu fa yàggoon wajur soxna Awa Bousso bu yàggoon foofa amaana soxna Awa Bousso kon foofa lay feeñ waaye saa borom dogal ci coobare yi mu waroon a mottali ab liggéeyam ci kër sëñ Bousso bi Bousso sun borom dogal mu dem fa am fa soxna Awa Bousso
bu dee itam jëmmi soxna Awa ma nga xam ne moom mooy fondement bi itam dafa yaatu ndax buso bi yëpp mën nga ne ci sëñ buso bi buso ca la ñu bawoo ñoom ñëpp te muy doomam te muy doomi sëñ buso bi buso kon bis bi kon ahlu buso yëpp maanaam dañ ci am wàll am ci cër bu rëy rëy bu dee itam soxna Awa buso itam yàlla dogal mu am ñaari njaboot yu mu meññi ku ñuy wax sëñ Aafiya Ñang nga xam ne Aafi Jolof gépp mbokkam lañ boo jëlee Jolof gi yëpp ba ca maam Abdou Aziz Sy Dabakh sax ma nga xam ne Jolof dëkk ay mbokkam lañ kon soxna Awa buso foofu dafay yaatu am it ku ñuy wax soxna Marema Kunta soxna Marema Kunta itam juróon ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Silla sëriñ Maxtaar Silla moom itam nekk famille bu yaatoo boo xam ne itam moom it noonu nga xam ne daal boo ko xoolee da nga gis ne soxna Awa buso day réew mi maanaam day réew mi ndax bu dee ci yoonu murit bokkee na fépp bu dee sëñ Fallou nag mi nga xam ne nag doomi sëñ Touba la itam te sëñ Touba sabab lépp itam moom it noonu mu toll noonu itam ci réew mi ku ne mu lebal la teraanga lebal la lu baax lebal la lu rafet loo xam ne am nga yéene tey lépp lu ñuy defal soxna Awa buso yow it nga daal ci tàbbi moo tax nu nit ñu xam ne yet kon ki ñu jóg di ko liggéeyal mbiram tuutiwut yaatu na loolu moo sabab ñu nit ñu ne kon des ko xatal dañ ko war a yaatal loolu mooy sabab bu ñu yaatalee ko noonu nga xam ne daanaka kër gu ci ne ci biir kër yooyu nga xam ne ñoo soxi ko ci moom fu ci nekk ni ñuy doxee ay jéego waxtu wu ne guddeeg bëccëg dañuy dem ci bërëb yooyu di leen leeral kat ne leen lii nu yëkkati kat danoo nekk ca bopp ba rek waaye maanaam ñoom seen yëfa loolu moo waral yaatal gi nag waaw ndeysaan waaw noonu la yow sëñ bi da ngaa yokku cere te ku yokku cere dooli ñeex tubaarkàlla ndax sëñ Fallou boo ko tuddee rek maanaam moom mooy Sénégal ñëpp ci am wàll boo ko defal woon nii dina ma jaaxal lool ndax sëñ Fallou man damay dem ba gis sax ay njaagu sëñ Fallou man maay soose sëñ Fallou maay portugais sëñ Fallou kon looy defal way juru sëñ Fallou war naa yaatu ba réew mépp gis ci seen bopp nii nga ko defee ni daal Mbàkke kontaan naa ci lool yàlla na suñu bopp soo fan danañu ñëwaat nan la bàyyi nga dallu tuuti ndax sama sëb sëriñ kat moom day xaw dee waaw kon su ko defee rek ñu ñëw ci sëñ Ndiassé su ko defee moom itam mu wax ci maanaam organisation bis bi waaye ñu def ko étape par étape maanaam bis bi lan mooy organisation bis bi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu yëkkati ko bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah di tàmbalee suñuy kàddu di sant yàlla suñu borom di julli ci ab yonentam Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko amiin yaa rabbi di ñaanal sëñ Abo Mbàkke yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko amiin yaa rabbi di ñaanal it suñu sang bu tedd bii di sëñ Moodu Mbàkke moom sëñ Abo yàlla suñu borom yàggal ko fi wéral ko ba naal yi mu sumb liggéeyal ko maamam yàlla suñu borom kattan dañu ànd kook moom ànd ko ak waa fondation bi yëpp di sant bu baax a baax nag di santaat yàlla suñu borom di ñu yàlla suñu borom dimbalee jagleel ñu ñuy organiser sëtub sëñ Fallou ndeysaan ñu bokk ci organisation bi ndeysaan rawatina jël ñu ci ñu ànd kook mbooloo mu bari nag ndaxte mën naa ni yàlla moo ñu baaxee lii waaye lii fondation la boo xamante ni bu yaatoo yaatu la ay millions yi doomu aadama ñoo nekk si biir ndeysaan ñu tuddee ko fondation Soxna Awa Bousso ndeysaan sëñ Modou Mbacke jiite ko yokkal voix bi tuuti sëñ Modou Mbacke jiite ko na jegeel mi ko waaw organiser sëñ Fallou nag day loo xamante ni lu yomb la yomb ndeysaan waaw ndaxte bis bi moom génnul bëggub sëñ bi ndaxte organisation bi génnul bis bi bu ñu xëyee dinañu wàccee alxuraanul karim jàng ay lim ci xasida def bernde teral mbokki jullit yi nga xamante ni ñoo ñëw ci bis bi waaw bis bi nag ña ngi ciy woo ñëpp képp kuy ab jullit ña ngi lay woo ci bis bi ndaxte bis bi da di bisub sëriñ Fallou ndaxte ku ni sëñ Fallou ni Sénégal ku ni sëñ Fallou ni àdduna ndaxte moom ñëpp la jaboote loolu dëgg la waaw moo tax bis bi daal ñu ngi ciy woo àdduna di ci woo 14 régions yi nekk ci Sénégal gi yëpp ndeysaan waaw bis bi nag waaw ñu ngi ci 4e édition bi mu ngi ci 4e 4e édition bi fu muy amee
Cissesse. bu nga amee Cissesse waaw. mi ngi amee Cissesse Foire. ren tak ñu ngi ciy woo waa fédération Safinatul Aman. di si woo waa fédération Safil Aman. di si woo waa Pikine. waa Touba. waa Mafatihul Bisri. waaw. waa Mafatihul Bisri waa Mafatihul Xëyri wal Maram. di ci woo waa Kër Sëñ Touba gi nga xamante nii nag dang ñoo njaboote fee ci yëmbal Asegna ñu tuddee ko fédération Safinatul Aman fukki daayira ak ñeent jiite ko ñun yàlla suñu borom dimbali ñu tamit ñu bokkaat fa sa organisation ba waaw bis bi daal bis la boo xamante nii njëriñu jullit gépp la moo tax fépp ab jullit nekk rek ñu ngi leen ciy woo muy le 22 janvier bii ñu jëm ñu ngi koy defee sa Cissesse Foire ba di ci woo ñëpp. maanaam bis bi bu ngeen xëyee yaakaar naa di ngeen ci wàcce ay kaamil jàng ci xasaayit. waaw ay limi kaamil yu takkoo takk ay limi kaamil yu takk yooyu ban heure lay nekk pour ñi nga xam ni bëgg nañ koo fekk. ña ngi koy tàmbali 8h si suba. 8h ci suba. waa jëm midi 1h maanaam wàllu arxuraan bi ak xasida yi ñooy ànd. waaw ñooy ànd. waaw bu ñu koy wàccee rek mooy heure bernde bi. waaw léegi bu gis naa fi tam xaw ma 2h xam naa loolu dina arrangé géey ni moom. waaw loolu maam loolu ban heure la loolu mat naa leeral ndax ñoom. ndekki yi moom 6h du matin lay tàmbali. ndekki. waaw ah loolu neex na desin. waaw 6h du matin lay tàmbali parce que bis bi am na genn wet goo xamante ni dañoo féete si wàllu organisation fa la ñuy fanaan si. waaw ndekki yi moom 6h du matin lay commencé. waaw te ba daanaka waxtu añ ndekki yi du arrêté. ba waxtu kon maanaam ndekki yi ak añ yi maam day jox ndekki yi moom wax dëgg yàlla du jeex. loolu yaakaar naa géey nii ak jawe ni dinañ ci kontaan lool léegi nag bu ñu añee ba noppi maanaam mise en place bi ban heure la. mise en place bi 3h. waaw 3h la. 3h lay doon waaw. incha allah cérémonie officielle ban heure lay tàmbali. 5h. 5h. bu ñu jullee tàkkusaan ba pare rek. waaw bis bi itam dafa mel ni man gis naa ay ñun ko tuddee ak ñun ko dara jaare ak ñun ciy rendre hommage. loola xam naa ne danañ ci ñëw ak sang bu baax bi waaye daal maanaam yow naka ngay wootee ak bis bi dayoo bi mu am yow mi nga xam ne yaa yor wàllu organisation bi ban woote bu officiel ngay def pour mbooleem koo xam ni si bis bi ñor na la nga bàyyi ko xel baax a baax. bis bi moom woote weesuwul lu dul bëgg ndimbal gi ak njëriñ bi bokk ak jullit yëpp parce que bis bu toy ni bisu soxna Awa Bousso jot si sëriñ Fall mën naa ne képp ku fa teew njëriñ la ci yow. dëgg la moo tax ñu lancé appel di woo fépp fu jullit mënti nekk nga ñëw ci bis bi yiw la woo xamante ni yéene nañ ko ñëpp yéene wuñ ko suñ bopp képp dañ koo yéene àdduna bépp moo tax ñu ngi siy woo 14 régions yëpp ci bis bi nga xamante ni ña ngi koy amal si Cissesse muy journée culturelle soxna Awa Bousso di waajur si sëriñ Fall 22 janvier. 22 janvier incha allah. jërëjëf ziar nañ bu baax sëñ Ndiasse suñu xol sedd na bu baax xam naa ni dina gën a yaatu. incha allah ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni def nga ko. nga xam naa dañuy dem ci sëriñ Abdou mi nga xam ni moom moo yor wàllu finance beeg yëpp ndax man bis bi ku ko xool xam ne bis bu am dayo la te bis la boo xam ni si ay millions yu baree ciy def kon nag loolu yell na ñu sëñ Abdou ñu laaj la maanaam mbir moomu maam lu état di dugal loxoom la. wala taalibe yi ñoo koy def wala sëriñ bi moo koy def wala loolu nu mu demee na parce que bis bi ku ko gis xam ne am na impact bu mag a mag te ci wàllu financement ku ko gis xam ne ay millions yu baree ciy dem loola maanaam yan jéego ngeen ci def ak itam wàllu état la wala seen i man-mani bopp ak seen i mbiri bopp mooy kii gannaaw ba ngeen ñëw pare. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp ku nga xamante ni yaa ngi seetaan seen télévision social shopping. di leen sant bu baax ci plateau bi nga xamante ni moom la ñu offrir fondation Soxna Awa Bousso jëm ci waajtaayu bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal le 22 janvier 2023 ca Cissesse ci njiital Serigne Modou Mbacké ibnu Serigne Abo di sant yàlla bu baax a baax ci boole gi mu ñu boole ci liggéey bi di sant Serigne Modou Abo bu baax a baax ci yaatal gi ak ci yéene gi nga xamante ni moom la ñu yéene tawféex ba tax ba mu sumbee liggéey bi mu xalaat ñu ci xalaat ci ñeneen boole ñu ci liggéey bi loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ginnaaw bu ñu ci santee suñu borom bu baax ndax ni mu ko waxee rek bi mu tàmbalee liggéeyal Serigne Fallou xëy na bëri na ay yoon waaye njort nañ ni
buntu bi buntu gënu ko cee gaaw dëgg la loolu dëgg la. kon nag bu yàlla dogalee ñu bokk ci ñuy jaare ci buntu bii ngir di ci liggéeyal sëñ Fallou ak sant yàlla lay doon bis bi nag comme ni nga ko waxee ren mooy 14e édition bi 14e damaa jum 4e édition 4e édition. waaye ñu ngi ko tàmbali woon 2017 ndeysaan. li waral ren di 4e édition mooy dafa am ñaari année yoo xamante ni mbas mi jaaroon ci réew mi moo taxoon woote yu baree bari ñu teg ko ba tax ñaari at yii weesu muy 2022 ak 2021 bis bi amul kon mën nañ ni ren ab yëkkatiwaat lay doon ndeysaan. bañ posé 2 ans loolu it lañ cay jàngate mooy lépp luñ ca daan def xëy na ren dana doublé wu wala mu triplé wu ndax ku nekk xam ne dëkk bi lépp loo daan def luy jar benn xëy na léegi ñaar lay jar pour dellu si waat ci question bi ni nga ko posé mën nañ ni bis bi sëriñ bi moo koy amal ànd ko taalibe sëriñ Tuubaa ba ñu ko tàmbalee ba léegi amul benn autorité étatique wala autorité administrative boo nga xamante ni nas na ci yëkkati dara def ko ci li ciy dem lépp ak na mu baree di ay millions lépp ci sëriñ bi lay jóge ak taalibe yi nga xamante ni moom la ko àndal ñu gis ni suñ borom mi ngi ñu ciy defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax tawfeex gi weesuwul lépp lu nga xamante ni lu ci sumb la ñu nga koy amee nu kawe njort ndax doguk taalibe yi pasteefuk taalibe yi ak it xam gu sëñ bi xam ni lii muy def di ko defal sëñ Fallu bari ko ci mbartal la ku ci teg loxo mu dem ku ci tegul loxo mu dem kon képp ku ci teg loxo it muy sab sak waaye est-ce que tamit yéen def ngeen ay jéego pour maanaam mën a jokkoo ak état pour ñu parce que mbir yu mel nii boo koy def yaa ngi dimbali askan wi te état képp koo xam da ngay dimbali askan wi rek loola état la waroon est-ce que yéen def ngeen ay démarches itam aussi pour dem ci état. macha allah macha allah kaddu yi rafet na gis-gis bi rafet na bis bu toll nii nit ñi mewu koo def di woote mbooloo mu toll noonu te doo ko yëgal ñi nga xamante ne ñoo ŋànk nguur bu dul dara sax moo xam ci wàllu sécurité moo xam ci anam bu mu mën di doon mbooloo mu toll noonu nit ñi mewu leen a dajale te doo ko yëgal ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi édition buñ ci mës a def tàmbalee ko ci ministre de l'intérieur nga xamante ni moo yor kaaraange askan wi ba pare itam lépp lu nit di woote lu toll nii mu war ko yëg fa lañ koy tàmbalee chaque année dina si jot li nga xamante ni mooy mën nañ ko tuddee demande d'autorisation ak itam yëgal ko lépp lu nga xamante ni aussi autorité administrative la moo xam muy ministre moo xam muy autorité locale maire yi nga xamante ni xëy na ñoo ŋànk barab bañ koy defee dinañ leen ko yëgal lépp lu nga xamante ni autorité la bu nekk Touba itam lu bokkut ak ndigal sëñ bi sëñ Muntaxa ci boppam ak sëñ Abo autorité administrative ya fa nekk kenn ku ci nekk aussi dinañ la ko yëgal waaye sëñ bi daa am dogu gu toll ni li ko ci ñor rek mooy ku ko war a yëg nga yëg ko waaye la koy doxal moom comme ni ma ko waxee léegi rek suñ ci jàppee day gën a baax ndax lu baax moom lu mu gën a yaatu rek gën a baax dëgg la waaye am na dogu gu toll ni taalibe yi mu ko àndal lépp lu ci mat a def bañ ko tàmbalee ba léegi ñu ngi ko ciy def loolu it tekkiwut nii nag édition bii itam duñ ko yëgalaat ñëpp ñu nga xamante ne ñu ko daan yëgal la fañ ko daan jaar rek fa lañ koy jaaraat incha allah ministre de l'intérieur dinañ fa dem yëgal ko bis bi président de la république sax dinañ ko bind yëgal ko bis bi président assemblée nationale dinañ ko bind yëgal ko bis bi képp ku nga xamante ni autorité politique la bu ko war a yëg danañ la yëgal bis bi képp ku nga xamante ni autorité administrative la bu ko war a yëg danañ la woo yëgal la bis bi soxna Marème Faye Sall ñëpp rek ku ko war a yëg ku nekk rek incha allah dinañ la yëgal bis bi tey xam ni lu ci waay jëfit
sa bopp rek nga ko jëfal ndax ki ñu koy defal moom ku am ak pay la muy sëriñ Fallu te yaakaar naa ni sëñ Fallu ni ma ko waxee woon ci bi may door rek amul liggéey bu gën a gaaw ngir daje ngërëmam lu dul jaare ko ci way juróom bii nga xamante ni mooy soxna Awa Bousso kon ci question boobu daal xëy na loolu laa ci mën a kii peut-être xëy na buñ jamaatee ci biir waxtaan wi dinañ ñëwaat ci budget yeeg liñ ciy séentoog sas yi nga xamante ni teg nañ ko ci mbokk taalibe yi ñu àndal liggéey beeg loolu sax lu mat a yaatal la ndax maanaam xam nga ku xam waa kër Serigne Fallou xam leen ni ñoom lépp lu ñuy jëf kenn du leen ca jiitu lu ñu wootee it danañ ca def seen kéemtulaay kattan maam ba noppi doog caa wootee nit ña fekk leen ci waaw ndax sëñ Fall noonu laa def bi mu wootee liggéeyu jumaa ji kenn jiituwu ko ci dara bay di ko kii di ci def te it ba loola ba la mu soxla ci jumaa ji ba mu ñëwee booba la lem ay lam daan bàyyeeg yëpp daal di koy bàyyi ndax liggéey sëñ Tuubaa bi rek ko ñoroon kon ñoom ñi maanaam dafa am luñ sëñ bi da am lu muy déparé génn teg ko ci taabal yi wala itam maanaam taalibe yi lan lañ leen sas ak itam maanaam ñi nga xam ni tamit yàlla def nañuy ay nit ñu baax rek nga xam dañuy dégg mbir rek def ci ndax loolu maam ñu ngi ciy kii bu baax a baax. waaw kay jërëjëf foofu la ma cee njëkk a leeral rek te xam naa sëñ bi xëy na bu jëlaatee kàddu dana ci dellu siwaat bu baax ndax moom ma koy gën a xam mooy digganteem ak waajuram yi nga xamante ni ñooy waa kër sëñ Fallu ñoo ci njëkk a jëf joxe ci exemple ba pare joxe ci ndigal ngir ñu jëf ci kon képp ku ci jëf ku nekk rek ci ndigal nga ci jëfe moom sëñ Modou mii nga xamante ni moo jiite liggéey bi tamit di jëwriñu liggéey bi di président fondation bi chaque année réunion bu ñu njëkk a def bala ñoo wax sas yi lii la ak lële moom mooy njëkk a génne ci poosam tàmbalee ko te ku nekk xam na ni itam du bàyyi benn yoon moom mooy njëkk a wane aw yoon joxe bu paree wàllu barkeelu yi ñaari pàcc la bi ci jiitu mooy fondation lañ yor képp ku ci bokk nga am carte de membre képp ku nga xamante ni membre nga ci biir fondation bi dina am loo xamante ni luñ la sase la bu dee ci édition ren bi képp koo xam ne membre nga ci fondation bi boo dee góor 50 000 mooy saw sas boo dee jigéen 25 000 mooy saw sas loolu mooy membre fondation bi bu sas yooyu wéyee am na li ñuy wax jaayante ndax yoonu murit lu fi taxaw rek jaayante moo ko taxaw moo tax murit yi kenn ku ci nekk ginnaaw bu sas yooyu wéyee dañ lay bàyyi sa coobaree bopp noo manee rek nga jëfe ni muy sab jaayante jaayante yi nag yëmul fenn moom ci misaal rek keroog ba ñu demee di waxtaani ca wàllu salle ba nga xamante ni moom lañu war a defee bés bi nga xamante ni xaalis bu bari lañ koy luyee sëñ bi bañ ko joxee facture bi mel ni mbokkum taalibe moo njëkk a jaayante wax ni ko salle bi moom maa koy fay noonu la ko mbokk taalibe yi di defee ci yeneen anam yi am na ñoo xamante ni dañuy jaayante ay nag am na ñoo xamante ni dañuy jaayante wàllu collation am na ñoo xamante ni dañuy jaayante leneen ak leneen ak leneen ak leneen donc loolu mooy wàllu jaayante yi bu loolu wéyee itam bis bi am ay kilifa yoo xamante ni dañ leen koy darajaal loolu it sëñ bi dina ci egsi sëñ bi dina ci ñëw ñooñu itam chaque année képp kuñ ko mas a darajaale jëf nga ci jëfiin wu jéggi dayoo te am nañ yaakaar itam ni ñi nga xamante ni ñoom lañ ko darajaal ci édition ren bi te ñëpp di njabootu Serigne Touba kenn ku ci nekk sëñ bi woote bés bi gënu laa xër ci soxna Awa Bousso kon lépp luy wàllu finance yi daal mën nañ ni ci anam yooyu lay amee mooy jaayante yi sas yi ak bonne volonté yi nga xamante ni ñoom ñooy génn seenu ñaq di ko ci def bis bi nag lu ci waay def sëñ Modou dina la ko ci defal ndax lañ ciy soxla woo dafay bari lool édition biñ ci mujj a def budget bi daanaka mi ngi tolloon ci 5 millions te boobaak léegi comme ni ma ko waxee def na ñetti at ku nekk xam na ni lu daan jar benn ñaar lay jar kon lañ ci soxla woon mën nañ ne daanaka dañ koy doubler te loolu yi nag yaakaar wuñu ko fenn fu dul ci mbokki taalibe yi
ak ci bonne volonté yi ak ñëpp ñi nga xamante ni liggéeyal Serigne Touba ñor na leen ngir yaatal liggéey boobu itam tax na ñu defar lu ñu tudde ay carte barkeelu yoo nga xamante ni defat nañ ci stock bu doy sëkk boo xamante ni fépp fu mbokk taalibe nekk ak képp ku bëgg lu baax rek carte yi dana la fekk ba fa nga nekk lépp lu nga xamante ni nit bëgg na koo barkeeloo mu jëm ci biir bis bi boo ko joxee ci ñi yor carte yi danañ la ko indil defal la ko ci bis bi yemale wuñ ko rek ci biir Sénégal carte yi day dem ba bitim réew carte yi dana disponible Italie dana disponible Espagne dana disponible Brésil dana disponible France dana disponible fépp foo nga xamante ni ay mbokki taalibe ñoo nga fa te liggéeyal Serigne Touba ñor leen loolu yépp nag sëñ bi jubluwu ci lenn lu dul li mu waxoon ci ba muy tàmbali mooy yaatal liggéey bi ba képp koo nga xamante ni am nga ci yéene nga mën cee def saw ñaq te xam ne la cay njariñ ci yow rek lay delluwaat kon ñu ngi wàcce foofu suñu kaddu ba nga dellu si waat jërëjëf. waaw waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu kon su ma la déggee rek moom yaakaar naa ni yaatal googu la sëñ Modou yaatal képp koo xam ni rek yaa ngi ci réew mi waaw mu ngi la ci woo ci anam ba nga xam ni anam bu gën a yaatu la di wax ni daal mbiru sëñ Fallou ñëpp ko bokk waaw yaakaar naa ni nag fu góor yàlla yi takkoo soxna yi takkoo ci seen wet ñoom itam kon su ko defee dañuy dem ci soxna Maam Faty moom it ñu wax ko maanaam nan la waaje moo ay mbokki soxnaam waaw nan la leen mobiliser ndax wax dëgg yàlla ñoom ku leen xam ni soxna yi dañoo yàgg a sopp sëñ Fallou man dama doon wax sax naan sopp sëñ Fallou yi léegi seen aas daa xaw a kii ndax sëñ Fallou daa ba mu demee léegi mu ngi bëgg a yàgg waaye bi ma génnee ab son waaye ci sëñ Fallou ci laa xam ni ndekete sëñ Fallou maam tey la fi gën a ne te it maanaam ñun jàngkat yi baas lu mu dëgër boo tuddee sëñ Fallou soxee ko barke sëñ Tuubaa kenn sëñ Fallou dëgg la moo tax kon soxna yi yéen xam naa ne yéen a ngi waaj bu baax a baax kon soxna Maam Faty yéen naka ngeen waaj ak neew naka ngay wootee sa mbokk soxna yi pour ñu waajal bis bi le 22 bisimilah. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. ñu ngi nuyu ñu bokkal jotaay bi yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Modou Mbacke mu Serigne Abo mu Serigne Fallou di la ñaanal Mbacke nga yàgg fi lool te wér. amiin. Serigne Abo Mbacke yal na fi yàgg te wér. Serigne Abo Mbacke yal na fi yàgg te wér. Serigne Abo Mbacke yal na fi yàgg te wér. waaw ñu ngi nuyu ñëpp nag di rafetlu tamit wax dëgg yàlla jataay bi. ndax Serigne Modou daa doon kenn ci ñun. ndax boo nee sëñ Modou di nga ni sëñ Abo te boo nee sëñ Abo di nga ni sëñ Fallou te boo nee sëñ Fallou di nga ni Maam Awa Bousso kon ñun jigéen ñi bis bi génnuñu. may soññ sama mbokku jigéen ñi di leen woo di leen wax ni li ma leen di wax ci groupe bi rek laa leen di wax ndax ba ma njëkkee dugg dey nee naa leen su ma sañoon dey du ma ni góor ñi duñ ñu man ndax jooñ suñuy kilifa waaye nag su ma sañoon luñ def dinañ def ca côté ba lu ni toll ndax borom bis bi wax dëgg yàlla jar na lu ëpp loolu may woo sama mbokku jigéen ñépp nag di leen wax ni bis bi suñu bis la Maam Awa Bousso lañ koy defal waaye juru Sëriñ Fallou di maami Sëriñ Modou Bousso Dieng Mbacke mii di suñu xarit di suñu lépp bis bi daal ñu ngi leen ciy woo yéen ñépp di leen wax ni ñun jigéen ñi nañu teel a ñëw teel a jublu ci liggéey bi ndax sëñ Fallou yaatu na yaatu goo xam ni képp ku jëm ci bisam waroo xat dëgg la kon nag ñun jigéen ñi fay daje nañu booloo mànkoo doon benn lañ fa war a def ñu def ko liggéey bi berndeel gan ñi dalal gan ñi yaatal suñuy xol ba mu kiimaane daal ndax wax dëgg yàlla borom bis bi moom ëpp na loolu lool Mbacke Balla ndax am ngeen yéen ñoo xam ne ñoo jiite jigéen ñi nga xam ni maanaam ñooy orienté soxna yi bu ñu ñëwee ku ci ne fa nga war a nekk moo xam ci ñii ci liggéey ba ñii sañ sa toog ndax bis day laaj loolu nu ngeen ko kiyee waa loolu moom xam naa ne du ci ñàkk ñi nga xam ni dañuy orienté nit ñi dalal gan ñi ñu toog ñii nekk ca waañ ba wàllum añ ya ñii nekk ci wàllum ndékki yi ginnaaw ndékki yi moom mook añ yi dañuy tase
comme que ndékki yi du jeex ba keroog añ yi pare loolu moom xam naa ne du ci ñàkk loolu moom xam naa ni moom du ñàkk ci bis bi waaye man day wax dëgg yàlla ñun jigéen ñi daal su ma sañoon ñii dalal gan ñi ñay nekk ca waañ ba ñay nekk ca ndékki yi nekk ci ndékki yi ndeysaan waaye man moom ca liggéey ba laay ne waaw yow kay ku la ko xamee ci liggéey ba ngay nekk ndeysaan yéen ko dégg na kon soxna Maam Faty ñang woo na ñëpp mbokki soxnaam yëpp woo na leen waaw nee na nii ñëpp na ngeen teel a ñëw mobiliser wu ñi war a ne ca liggéey ba ñi war a teel a sañ sa teel ndax sëñ Fallou dafa amoon maanaa di koo xam ni dafa riisoon di koo xam ñëpp ko bëggoon lu ko waaj defal nag daa war a rafet kon jërëjëf soxna Maam Faty xam naa kon dañuy ñëwaat ci sëñ Modou su ko defee laaj ko rek ndax bis bi gis naa ci ay marraines gis naa ci ñoo xam ne dañ leen ci rendre hommage waaw loolu it Mbacke bëggoon naa nga ñëw ci bu baax a baax ndax kat gis naa ci ay nit ñu am valeur gis naa ci it ñu am solo ñoo xamante ni ñooñu réew mi am na ful leen teg te bàyyi nañ leen xel bu baax ci seenu mbaax ak def lu baax gi ni def lu baax dëgg la waaw kon loolu Mbacke bëggoon naa nga yaatal ci bu baax a baax a baax a baax la leen ca gën a bi mooy alquran ndax mooy noonay sëñ Tuubaa waaw ndax sëñ Tuubaa lam ne woon kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab lay koomam dëgg alquran la ak hadis mooy la ko gën a yitteel moo tax bis bi suñu koy def hommage yooyu la ci jiitu mooy dañ cay tàmbali di jàng ay kaamili alxuraan ba bis ba yàlla dogal na ne avant bis ba daanañu am ay téeméeri kaamil yàlla suñu borom daana dogal ne daanañ ko am moo tax ñi ngi ciy rendre hommage yëpp itam ñenn ñi ak njabootu sëñ Tuubaa lañ ñenn ñi ay dongay sëñ Tuubaa lañ yaakaar naa ne ku xool image ba da nga ci gis ñu bari ci njaboot gi mangook waa kay mangook sëñ Atou Diagne ku ci mel ne sëñ Atou Diagne jàmbaar lool ci xasida yi suñu borom moo dogal moom ak fondation bi sëñ Abdou mi mën na ci seede lu bare bari ndax fondation bi daana jël ay kilifa Ndakaaru di leen yóbbul Hizbut Tarqiyyah di ko yóbbu Touba ndax ku mel ne ambassadeur u Brésil am na yoon wuñ ko yóbbulee sëñ Atou Diagne moomu mu teral ko teraanga ju rëy yoo xam ne boobu sëriñ bi moo nu boole woon ak moom ndeysaan ñu dem fa yóbbu ko Touba ci ay projet yu ñu nekkoon itam loo xam ne comme lu jëm ci liggéey bi rek ndeysaan waaw mooy li ma la doon junj bi léegi ne la liggéey bi du caaga nekk bis bi kese mooy suñu mooy yitt ji dëgg la bis bi dafay exposé ci li ñu nekkoon waaye liggéey bi yaatu na ndeysaan ku ci mel ne sëñ Atou Diagne ak ci ñenn waaw gis naa fi itam sëñ Abdourahmane mu fi jógee bu yàggul sëñ Abdourahmane moom it nga xam ne suñu digg ak moom dañ koo sopp lool bëgg ko ba pare it mu jàngal nu xam-xam ndax daanañ jàngee nañ ci moom Daarul Muxti nekk nañ fa ay at yu xaw a néew jàngee ci moom mu jàngeel ñu nga xam ne lu nu xam ci sunu diine rek ci moom lañ ko xamee moom it loolu dafa doon lu rëy ci te it mu nekk
loo xam ne lu marqué jullit yëpp la. ndeysaan ndax taxawaayam ci wàllu lislaam ndeysaan dama jël sax kër Sëñ Tuubaa waaye ci lislaam dëgg la. lislaam bépp ko ñàkk moom it ku mel ne moom dañ ko ci doon rendre hommage aussi. waaw gis nañ fi tamit Serigne Galas ibnu Serigne Modou Bousso Dieng. ma ngoog sëñ Galas sëñ Modou Bousso Dieng it comme waaye juróom lañ ma tuddee man. waaw loolu moom day wane ni moom da nga ko ànd ak say bokk. ma ngoog moo nga xam ne foofu moom daanaka. waaw sama kër la ak njabootam ak mboolem waa kër sëñ Modou Bousso Dieng yëpp itam. nga xam ne cofeel gi ñu am ci man ndax ñoom dañuy sot bu ñëwee bis bi kan moo koy def kat ñu ne sëñ Modou Bousso Dieng sëñ Abo rek ñoom dañ daal di sot waaw ci tur wi maa ngi ci ziare soxna maam Diarra sëñ Modou Bousso Dieng lu bari tawarkalla ndeysaan tawarkalla waaye gis naa fi nekk sama soppe de waaw ma ngoog Cheikh Béthio Thioune Cheikh Béthio Thioune it dafa bokk ci jàmbaari sëñ Touba yi damaa ànd ak sama benn wëlëre ci màggalu Touba daaw jéeg waaw ñu ne suba la màggal Touba ma manqué ay nag ma ànd ak moom dem daral ndeysaan nag wu ñu laal ñu wax ñu prix bu seer lool ki ma àndal ñuy waxtaan ba ci yàgg mu ne ma daal dëgg daal sëñ bi daal Cheikh Béthio daal jàmbaar la ndeysaan ndax mu ne ma nag wii nuy waxaale de li muy seer ñu ciy ñu ciy discuter prix moom Cheikh bi ay junni la ci daan faggu te ku ne xam ne wenn wii nu soxla rek ni mu jafee nii ak ni mu seeree te moom mu ci faggu ay junni yu ni toll ndeysaan loolu day wane ak njàmbaaram dëgg la yàlla dogal itam mu nekkoon wëlëreew sëñ Abo lool ndax sëñ Abo ba mu koy xam yàgg na ndeysaan nee na mat na lum néew fanweeri at diggante ak moom booba Cheikh bi ñi ko xam bëriwul ndax moom nee na mi ngi ko xamee woon ci service booba ma nga nekkoon Kaolack waaw dëgg Kaolack la nekkoon booba ndeysaan booba yàgg na mook sëñ Abo seq nañ ay yu bare bari loolu it moo tax itam ma ne nga rendre hommage dinañ ko ci rendre hommage di ziyaare wàlle itam sëriñ Saliou Ndigal Thioune itam di ko ñaanal moom it loolu kon de bis moom cantaako ni seen bis la ma ngoog ñoom cantaako ni seen bis la seen bis la rawatina it nag ma bari ci ay wëllëre lool bari ci xarit ndeysaan ci réew mi ak ca bitim réew waaw ñuy seq mbir yu bare bari kon ñoom loolu moom seen bis la ñoom waaw gis naa fi jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Serigne Abdourahmane Fall ci laa la ma ngoog Cheikh Abdourahmane Fall ci laa la boobu itam saa borom da cee def sax lu yéeme te ñu bari ci ay waa këram xamuñu ko mooy yàlla dafa dogal way juram wu jigéenam bi wax nañ ne bi ko sëñ Touba jëlee gànnaar andi ko ci réew mi ndeysaan waaw ci li ma dégg ñu nett li ma ko su ma ci juumut waaw maa ka ma nett li ñu wax ne soxna maam xaw Bousso la ko sëñ Touba dénkoon ndax booba dafa nekkoon gone booba tout tànk la bi ko sëñ Touba andee soxna Awa Bousso la ko dénk ne ko dénk naa la ko saa borom di dogal mu am ci sëñ Abdourahmane Fall ci laa la moomu waaye yàlla di dogal bi soxna sa nelawee itam ci barabu soxna maam Awa Bousso itam fa lañ ko denc ndeysaan waaw loolu mooy lu yéeme waaw waaye juru Cheikh Abdourahmane Fall ci laa la ma nga ci biir barabu soxna maam Awa Bousso fa lañ ko denc loolu kii ma nga ci biir barabam waaw loolu moo tax na ma leen ñoom moom bis bi dañ cee am cër bu réerée ndax li ñuy defal soxna Awa Bousso comme yàlla dogal na ñoom seen wayjur wu jigéen wayjuru Cheikh Abdourahmane Fall ci laa la mën nañ ne ay mbokkam gisuñu leen ci biir réew mi ndax ma nga jóge woon ca gànnaar ndeysaan ca Mauritanie ñu wax ne sëñ bi moo saytu wayjuram woowu ba xam ne nee nañ ci li sëñ bi Tuubaa net li woon ne dane ko xool naa sa càll la waaye dafa def direct ca Rasulullah kon ñoom comme sorif la te sëñ Tuubaa bëgg yonent bi lool itam sax moo sababoon sëñ bi àndaale wayjuram ndeysaan waaye da ba ko indi itam soxna Maam Awa Bousso la ko joxoon mu dem ba génn àddina itam ñu denc ko ci biir barabu soxna Maam Awa Bousso loola sax moo ma firndeel histoire boobu ndax wér na ma ne biir barabu soxna Maam Awa Bousso kat ñu denc fa koo xam ne ab surifum naar la bu jóge ca Mauritanie yaakaar naa bu amul woon ak boole gu leen sëñ Tuubaa boole du am loola du mën a amee foofa dara am du saayir waaw nga xam ne foofa moom ak ay benn doomi sëñ Tuubaa ña nga fa tëdd ci biir barab ba ak ay njabootu sëñ Fallu ku mel ne Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu mu mag ma nga fa ak alaaji sëñ Cheikh mi Mbacké sëñ Fallu mu mag ma nga fa tëdd ndeysaan waaw ak yenn ci njabootu sëñ Fallu gi itam kon loola day wane ne moom ñoom bis bi seenu bis la dëgg la ndeysaan dañ ci ñaanalaale Cheikh Abdourahmane Fall ci laa la waaye nag ñoo xam ne seen waajur woowa kat day léppi soxna Maam Awa Bousso kon ñoom bis bi moom ñoom seen bis la ñoom it gis naa fi xam naa foofu la ñuy tëjee ndax xam naa ñi nga ci rendre hommage dañoo bari tabarkalla tey loolu mooy sëñ Mamour Mbacké waaw sëñ moom laa bëgg a ñëw moom laa bëgg a tëjee sa baay bu baax boobu alxuraan waaw sëriñ Mamour Mbacké ndeysaan borom alxuraan baax ma ngoog jàmbaare waaw lool di modèle itam ci lu bare kooku gis naa ko ci ak soxna Jaara Seck ma ngoog ak itam soxna Jaara Seck boobu itam dafa nekkoon suñu goro
bu baax a baax a baax ndeysaan boo xam ne bëgg lu baax am lu ñu marqué ci moom ndeysaan mu bëggoon ñu itam soppoon ñu daan sonn itam ci bis bi lool moo waral itam hommage bi itam ñu daat ko ci boole wale ndeysaan waaw macha allah yaakaar naa ñi nga ci macha allah ñi nga ci rendre hommage bari liste bi bari na lool bari lool nañu. lool lool waaye ci mel ne itam sëñ Ibrahima Khalilum sëñ Fallou itam mi waaw ngi ci sëñ biir Ibrahima Khalil mu bërëb ngi ci bi biir ak sëriñ Abbas Mbacke sëñ Abbas Mbacke mu Daaru Moxti mi ngi ci bërëb bi ndax xam nga tamit nag waa Daaru dañoo am relation bu bien ak sëñ Fallou Mbacke ma ngoog saa borom itam dogal itam am soxna su ci bokk itam ci biir bërëb bi itam boo xam ne ñu koy wax soxna Aminata Mbuub yoroon benn institut école santé fii ci Dakar fee ca Kaas ba yàlla dogal maanaam journée consultation bi ñu daan amal ci bis bi bañ ko tàmbalee ba tey année bu ne soxna ci da ci daan ànd ak noonu ndeysaan bépp consultation bu ñu daan def ci bis bi soxna si moo daan indi médecin ya ko daan def ak ca ñooñu ñëpp moo leen formé woon suñu borom dogaloon mu nelaw ca jamono yee ndeysaan moo tax ñu di ko ci rendre hommage moom it ndeysaan di ci soññu itam mbooleem étudiants yi nga xamante ni itam ci bërëbam boobu fa lañ jàngee ndax moom daan def lu am solo da daan def soxna jaara yi nga xam ne mokkal nañ alxuraan ca Poroxaan mu laaj leen sëriñ bi indi leen Ndakaaru former leen jàngal leen métier santé nga xam ne liggéey la bu rëy boo xam ne daana ko taxawee moom it wax dëgg yàlla ci mbirum sëriñ bi loolu moo waral ñu ne moom it wax dëgg yàlla ñu mëne su cee ñàkk rendre hommage ndax loolu dana doon lu rafet ndeysaan waa kay loolu daal loolu mooy ñi nga xam ne ñoom ngay rendre hommage ma ngoog ñooñu ñooy liñ waa kay waaye bis bi itam xam nga dafa am ay marraines yu am solo am na itam ku ñuy wax sëñ Alaaji Ndiaye waaw sëñ Fallou Ndiaye mi ngi ci biir image bi waaw moom it ci waa kër Baye Serigne Ndiaye Guédé te Baye Serigne Ndiaye Guédé ku ne xam ne waaw ndeysaan tudd sëñ Fallou rek tudd ko loolu dëgg la am na ñaari ñoo xam ne ci moom lañu soqi ko muy waa Njaayeenu Touba mooy ci Guédé ci ñi ngay rendre hommage ma ngoog ñooñu itam ñu ngi leen ci woo ñu ngi ci woo waa kër Baye Serigne Ndiaye Guédé yëpp ak waa kër Serigne Mbacké Ndiaye ak waa kër Serigne Aliou Ndiaye Guédé itam ñu baax te yiw woo ci bis bi itam ñu baax te yiw ndax ñooñu yàlla suñu borom moo ma booleeg ñoom ñuy sunu lépp itam ñu bokk ak ñoom ci fànnuk soxna maam xaw buso gi bokk ak ñoom ci sëñ Fallou gi itam ndax ñoom seen lépp sëñ Fallou la lay ndeysaan kon ñoom it ñu ngi leen di woo ci bis bi bu baax a baax di leen ko yëgal loolu daal mooy sababu rendre hommage yooyu waaw léegi su ko defee kon ñu dem rek ci ñi nga xam ne ñoom nga tudde bis bi waaw kay ñi nga xam ne itam ñoom lañ tudde bis bi dañ daan def ñu tudde ko kenn ci njabootu sëñ Touba wayjur ba du ko njëkkee def soxna Aminata Lo lañ ko tuddee woon waajuru Cheikh Modou Moustapha Mbacké ak Cheikh Modou Lamine Bara ñu defar ko deuxième année bi tudde ko soxna ñu tudde ko soxna Fatoumata Maam Diop ci deuxième année bi waajuru Serigne Bassirou Mbacké Cheikh Mouhamadoul Bassir ci troisième année bi itam ñu tudde ko soxna Mariama Jaxate waajuru Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom it noonu ren nag ñu tuddi ko itam way Serigne Abdoul Khader Mbacké soxna Aminata Bousso moom nag mook soxna Awa Bousso moom danoo bokk lépp ñoom danoo bokk baay bokk lépp rek waaw boo xoolee bokk gi mu am ak moom sax man ngaa wax ne bis bi moom mook soxna Awa Bousso moom danoo bokk lépp waaw danoo bokk lépp kon loolu itam bañ ci laajee ndigal ci Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Abdou Khader ak Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khader itam moom it dem nañ ci moom ak ci njaboot gi ñu bare wax leen ko ñoom it ñu mbégte lool kontaan ci am ci mbégte lool loolu mooy sabab loolu itam li ci jublu mooy delloowaat buum ca boy mooy seen diggante soxna yooyu nga xam ne dañoo bokkoon di liggéey ci biir ëttu sëñ Touba nekkin wu rafet wañ fa nekkee woon àndin wu rafet wa loolu lañ jubloo jàngal jigéeni jamono ndax ku ne xam na ne léegi jigéen ñi xaw nañoo am nañ ay royuwaay yu ñu war a roy waaye nag jamono dem na ba këf ndaw ñu bari ci ñoom ba ñu ngi xool yeneen i modèle ak yeneen idée yoo xam ne crise des valeurs ma ngoog féministes yi di ne ci yeneen yoo xam ne du seen mbir waaw bu tànnee ñu mel noonu nag def ci ay thème dana doon loo xam ne ñoom danañ ci mën a jàngee lu bare xam ne kat am nañ ñu war a roy am nañ nit ñu am valeur ñu nekk ci suñu biir bi ca toppaat itam muy marraine journée bi ren ñu nekk ren nag ñu boole ci itam ay marraine journée waaw gis naa jàmbaari sëñ Muntaxa ji de ma ngoog jàmbaari Cheikh Mouhamadul Muntaxa gi itam di soxna Bali Muntaxa moom di sunu bàjjan di sunu xarit di sunu lépp yàgg itam lool sunu diggante itam mel ak doon jàmbaar it lool itam waaw lool di bàyyi faale sëñ Muntaxa ku jël baax lool te yiw baax lool waxuma la itam ak
maam jaare ya ca Poroxaan ñoom xam nañ ko bu baax a baax ci ak njàmbaaram ci ak pëseefam loolu moo tax itam moom it ñu boole ko ci bis bi ndax moom day lépp bis bi ndax ki ñu koy defal itam moom it cër bi ñu ci am bu ni toll moom la ci am ñu boole wàll ci itam ku ñuy wax soxna maam say Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadal moom gis nañ ko ndeysaan moom it noonu nga xam ne comme bis bi itam lépp day kër sëñ Fallu itam nu ne itam du ñàkk itam ñu dara jàll ci lenn ci njabootu sëñ Fallu gi itam ndeysaan décorer leen ci itam ndeysaan décorer loolu itam dañ ca dana day am ay décoration waaw dafay amit ay décoration du caaga nag marraine yooyu ñu tànn ku ci nekk dafa am lu tax ñu tànn ko waaw daa am lu tax ñu tànn ko def ko marraine dañ leen a def ay marraine waaye dañ leen di décorer wala ci décorer wala itam ci bis bi te loolu incha allahu rabbi bu ñu soxna Mati Lo Gaydel gis naa ko soxna Mati Lo Gaydel itam moom it di sunu xarit lool itam moom it di taalibe di soppe suñu aboo lool bëgg ko di sonn ci njabootu sëñ Tuubaa yëpp itam moom it di sunu lépp itam moom it loolu moo waral itam moom it ñu marraine ko marraine d'honneur itam moom it ci bis bi waaw di ko décorer wala itam incha allah rabbi ci bu ñu àggee ci bis bi ak soxna kii soxna Astu ak soxna Astu Mbakke Gaynde Fatma mu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moom it loolu ma wax ci soxna Bali wax ko ci soxna Maam Sey moo ne ci suñu diggante moom suñu mag la ndeysaan waaye day suñu xarit di suñu lépp it di suñu wayjur itam ndax sëñ Sidi sëñ Abdou Lahad moom moo ko yore ndeysaan diggante sëñ Sidi ak sëñ Abo itam am ay liens yu dëgër yu rafet yoo xam ne kii di xalifa sëñ Fallu kii di xalifa sëñ Abdou Lahad nga xam ne sëñ Abdou Lahad meloon ci gannaaw sëñ Fallu ci taxawu ko ci jàppale ko ci lépp noonu la sëñ Sidi mel ak sëñ Abo ñoom ñaar loolu moo waral itam soxna Asu itam ginnaaw bi mu doonee suñu wëllëre doon suñu lépp itam ñu ne ko yow it bis bi mënut a ñàkk ñu dara jàll ci feeñal ci suñu diggante ak yow te itam décoré ko ci moom it ndax moom it jàmbaar la waaw jàmbaar la loolu daal moo sabab ñooñu ñu tànn noonu waaw sëñ Cheikh Mbacke de commission baay jàmbaar la ngoog doomi sëñ Cheikh moom du mën a doon yaafus moom jàmbaar lay doon ndax bari na lu ñuy def ci yoon wi te ci xalaatu ak idée wu sëñ Cheikh la jógee waaw ci bare macha allah loolu daal mooy sabab bi kon sëñ àll léegi kon sëñ bi yow léegi naka lan mooy sa kàddu gu mujj la ngay tëjee waa kay su ko defee nu bàyyi xel bis bi xam ni daal dañuy dox jëm ci insha allahu rabbi naka ngay tëjee li ñuy tëjee bis bi mooy ñu ngi ci soññu ñëpp di ci woo itam kilifa yi diine yëpp itam ci tarixa yëpp itam moo xam murit moo xam tijaan moo xam xaadir moo xam laayeen moo xam ñeseen fu mën a doon rek ñu ngi leen ci woo ci bis bi di wax ne ki ñu koy defal daal sëñ Fallu mi nga xam ne moom la meññ rek ku ne xam ne sëñ Fallu ku jotal la woon ku yaatal la woon am ak relation mbooleem kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp kilifa yi aada yi itam ñu ngi leen ci soññ bu baax di leen ci woo la ko dalee ci son excellence jiitu réew mi ñu ngi ko ci woo itam président Macky Sall ak soxnaam Marème Faye Sall moom it première dame di ci woo itam fondation bi aussi di ci woo it ministre de l'intérieur aussi di ko ci woo bu baax a baax di ci woo itam lenn ci ñi nga xam ne ay wëllëre lañ ay xarit lañ ñoom ñëpp daal ñu ngi leen koy yëgal mboolem gouvernement bi yëpp rek ñu leen ci woo incha allah comme ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxoon woon daanañ bind ñëpp lettre ku ci nekk daana am ñoo xam ne daanañ réagir am na ñoo xam ne itam daawuñu réagir waaye ñun li ci sunu objectif rek li ci warteef mooy lu mel nii ak ni sëñ Fall toll ci réew mi nga di ko defal waajuram yoon la nga yëgal ko ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk réew mi ñoom la suñu borom teg ci nguurug àddina gi nga yëgal leen ko waaye bis bi la ko daan doxal lépp nag taalibe sëñ Tuubaa yi la ak wëllëre yi nga xam ne ñoo ci ànd ak ñun ñoom ñoo daan doxal bis bi moom ñun musuñu cee xaar kenn moom dañuy dox rek jëm ca ku nu ca dab nag moom ku cay ñëw it tak ñuy dab waaye ñun taxawuñu di xaar kenn dëgg la de waaw loolu yi daf ci am solo lool ndeysaan macha allah li ci soññu waa réew mi yëpp itam li ci soññu waa bitim réew comme ni ko sëñ Abdou Ndiaye doon limee léegi fu ci mel ne Europe Italie Espagne France Grèce ak dëkk bu mel ne Hollande ak yu bari ci dëkki Afrique bi Cameroun fu ci mel ne Abidjan ak dëkk yu yaatu am na itam sama benn wëllëre bu baax wax ne waajuram mu góoram moom dafa ñalawoon bokk na ci ñi ñuy rendre hommage sax ku ñuy wax Fallou Diop dëkk ca Abidjan Baye Massamba Diop dafa nekkoon sama wëllëre wu maam ci sama wàllu yaay doonoon xaritam doonoon léppam jamono yee ñu weesu nag la faatu moo taxoon ma boole waale ko ci ñi ñuy rendre hommage moom it
incha allah xam naa moom bis bi dana yaatu lool incha allah ndax ñi ci bokk ñëpp ñoom ñooy réew mi daanaka waaw tabarkàlla kon daal loolu mooy sunu kàddu yu mujj di nuyu itam waa SSTV itam di leen ñaanal bu baax seen liggéey rafet na ndax sama diggante ak ñoom yàgg na lool lépp lu nu nekk rek ñoom ña nga ca bis bi moom yàgg nañ ko ànd ak nun màggalu Kazu Rajab noonu lépp lu ñu nekk rek ñoom ñi ngi ci kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax seen bërëb bi itam suñu borom yokk ko barkeel ko itam boole ko ci mu bokk ci yi gën a siiw ci mboolem monde bi incha allahu rabbi loolu la ñu ngi leen koy ñaanal bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabarkalla ndeysaan amiin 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 lu ko waay lebal mu fay la waaw ñemewul bor waaye daa amuk fay sëñ Fallou Mbacke kon nag ñoo ngi lay ñaanal yal na suñu borom mottali lépp ba li nga ci yéene yëpp nga amee ko ni nga ko xalaat ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw jotaay bi nag ñoo ngi ci àndoon ak sëñ Modou Bousso Dieng waaw kon ñu ngi leen jox rendez-vous le 22 janvier incha allahu rabbi kon nag mbokki julliti taalibe yi yëpp na ngeen xam ne bis boobu seen bis la ndax waa sëñ Fallou lu ñu ko defal nañ ko waa réew mi yëpp waaw sëriñ Abdou ñu ngi lay ziare bu baax di rafetlu sa taxawaay wax nga fay kàddu yu am solo yal nañu yàlla defal déggu ak topp waaw sëriñ Ndiasse Diagne yow ñu ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay waaw soxna Maam Faati itam waaw kon nag ñu leen di fàttali ni yéen a ngi doon seetaan seen télé bu mag bi nga xam ne mooy SSTV waaw te leer gi di bale fii ci Cambérène Cheikh Issa ci studio Serigne Fallou Mbacké ñu ngi ñaan suñu borom defal leen tawféex ak taysir di ci ziare bu baax a baax sama mag ji ci suuf soxna Ngone Seck marje messi bi di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànde ku wér waaye di ziare papa Ali Seck waaye di ziare mboolem ñu ne ci technique bi nga xam ne ñoom wax dëgg yàlla seen jàmbaar ak seen bëgg lu baax fu ñu toll rek ñu ngi koy wane ak seenu xarale yal na suñu borom defal leen tawféex ak taysir kon sëñ Abdou Khadir Fall nga tëjal ñu xasaayit rek ñu ñaan kon bis bi yàlla def ci tawféex ba def ak jàmm incha allah rabbi يا لف نفسي على فقد الأكابر من خاب لرب دعاه للعلوات تبكي الليالي علي وصار ماما مثل العزيب وجد والخطوات كانوا عبادا بتات لربهم وكان جل له ربا بمنات كان يدون تلك الورد مع سبعهم من العلال من أسباب المصيبات كان إذا الليل أرخى ستر ساحلك خام زرع لإحياء الدجنات بعد لم في ذكر الله خالقهم فنام في الليل بعد المناجات تجمع المداجع في ليل جنوبهم ناس نزل ما وليلا بالبسارات يا روشن بولم أولياء فللو يا مصطفى يا منتخى يا وليو يا روشن بولم أولياء فللو يا مصطفى يا منتخى يا وليو géejug mbindeef yi ay ginee na Mbàkke Seex Fallu fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke fengul daagul jugal Seexu Laay Alaaji Fallu yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ne li laay Alaaji Fallilu yaa jubóog li laay am nga ne li Yàlla xubbu laay fam nga ne li Bamba am lu laay sariyatu aqiqatu liman Alaaji Fallu
yaay borom kéemaan sëriñ Modou Bousso Dieng sëriñ Modou Bousso Dieng sëriñ Modou Bousso Dieng bay ba di ab xalifa di alxaaji moom xarnu beeg Tuuba taba jumaaji alaaji Fallu Laay mooy xalifa moo di yoonu Makka nawleem new fa moo di yoonu Makka ak Madina xarnu binaat na ay million sapeena moo di yoonu Makka ak Madina alaaji Baara Mbakke saana diina yaa fi siyaare Ahmadul Mbakke yo dellu siyaare Ahmadul Mbakke yo ridan wa rahmatan minallahi badi barki borom Tuuba ñoo ngi woo ñëpp waaw di siyaare sëñ Modou mi nga xam ne moo jiite bis bi suñu borom dëgëral ko bu baax ba yéene ji mu am saa borom defe ko ci lu kawe njortam di siyaare mboolem ñu mu àndal ñëpp rek di ñaan saa borom gën leen a dëgëral baax a baax ñoo ngi jéggalu baax tey tuub bu baax ci kàddu yi. njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi wala location moo xam appartement wala studio ak social shopping immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio